Assalamu alaikum sumay bokk wa banjuri ngeen jek society ngeen lay waxal ñun ñep xamantene te yeen ñep ci famru ba ngeen joge family ay gor niki nak so xamuté fa nga dem nga delu fa nga joge yaya jame nekku nit ko xamné war ngeen ko topa yaya jame yapna len yapna sen wajuri bam bëggé takka jabar dafa dem bëmmaru ko uti fa jabar das heb number 1 bim bëggé campagne ni dafa dem Nigeria uti fa jek society am bu ñew di len fay ay dollars def lañ ci 5 star hotel jox len mutu bu leena bëgg di yobbu ci toobi yeen mu jox len ay gele jël len ek len su fa joxé dollars yeen len sédo len nit ki da nga xam sa bopa wa li ma ji mo ne kané choono gi ñeeka ni ñun kénat defi ñu affecte ñu yeen mi bokk jek society ci ngeen bokk lima la ko mo ne kané jox len yaay jamm gënaaw ana borom nga ñew tay banjul gënal len gën won yaay jamm ne ko gënu dana goré lola man wala la ñaan siya jamm bu len respect gon seen waju duñ fa tok muy wax seen ciir yek seen hessali fi yak ñu la li felek lolu lepp dafa jarut lolu ko amul respect rek mo ko def yaay jamm ko ne ban president la fa nek president bu nekké ne da ngeen dem sama facebook page bi ngeen setane fa adama baro bim ñewé tente bu fa nek nonu do sama ko gisé bété sama ko def té contane unity bobu lañ bëgga ci dëkk bobu nonu jek society unity bobu lañ bëgga ci dëkk bobu nonu banjul ñu ñepp bénal lañ ñepp daan fo di kaf di ré wa lolu amatu légui parce que ni kan ki ragal sa morom ngir lan béra fen kat nañ leen gëné lolu té diko gëné rek moy Thursday December 1st gëné voutal Adam Barrow dem leen gëy voutal ko mo gëné ci notaré ngi biñu nekk ni gamal ci sonna nañ ñepp sonna nañ bima sétane dima video bi ma contane mané ay yalla li 22 years amul gambia mu ngi ñëwaat té gambé paré nañ pour liggéeyat ko mu melni melone bu nekké ñun ñëpp jappalanté nañ loxo ñu gënë yaay jabe fofu nonu so ma ngi na ñaan ngeen sétat seen bopa ngeen jox yaay jabe gannaaw jërëjëf.